مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. ثم صلي عليه قلبي المتيم كلما صلى عليك non ay waay ku ñu Ndiaga Fall fan la waay dox naa ba sonn ku ñu Ndiaga Fall fan laa xamul fan laa xamul Touba gi ku ñëw nekk bett la da ngay wër ba sonn da ngay wër non waaye ku ñu Ndiaga Fall fan la non kër gu weex la waxoon de xuma kër gu jàmm ne kër gi la xaar ma kon rek àgg fay laaj xaar ma kon bu àggee laaj waa bii nag seen kër yi yéex na àll ba de ay sàkkal lañ am àll ba ay sàkkal lañ am de bii de moom macha allah rafet na de àll ba am ah boy boy ça va waaw indi daa tabaarikalla ana waa kër ga ñoo si jàmm kër ñoom Ndiaga Fall laa laaj kër ñoom Ndiaga Faye Fall la ñoo xool Faye Ndiaga Faye waaw boy tontu ma man damaa dox ba sonn boo jógee daaru ba néega ni ma dox ba sonn doo ma tontu waaw léegi su ma dee tontu yi sonn nag waaw tontu ma damay dem comme Ndiaga Faye est-ce que lay boo ko toppee gëm naa da nga yëg boy tontu ma tontu nit kër ñoom Ndiaga Faye sa père la boy sa papa la waaw sa baay la yaa sa baay ba ngeen wàcc kër gi maa mooma tolloo waaw da ma tontu nit ba ma jógee si maa woor ba ma jógee àll bi ba léegi maa ngi wër kër ñoom bi Touba gi daa bëri kër yi rafet fee kër yi sàkk dafa am moo tax ma xam ko bu ma la waxee doo dégg toppal escalier yi nga yëg dem boy tontu ma yow waaw xam nga ne doo ko fii tontu ma man maa sonn duñ ko man da nga toog kay ba ma dalee dox ba léegi waaw ba ma dalee dox ba léegi boy jàpp si rek boo xamee Ndiaga Faye waaw Ndiaga Faye sama nijaay ah sa nijaay waaw moo tax nga baax kay da nga baax nag boy boo dikkee da ngay laaju nit waaw yow ku baax nga yow ku baax waaye boo dikkee laaju dof comme tontu moom sax am doon xaalis àll ba la jógee rek jaay saretu mbaamam ak saretu fasam ñëw fii rek am xuma ab kër terrasse la waxoon kër terrasse bi weex léegi am na xaalis am na këram am na oto am na lépp lu wër di am nga nijaay waaye am kon naa am xaalis waaye man dimbali wu la bon de kooku dafa bon xanaa gisoon ma toog yi de kooku man damaa waroon woo di ma tegtal kër gi ba pare woowu ma naa yóbbu sa kër ga waaw wala ko waaw nga dimbali ko mu wutal ma lan la wutal dégg nga fi mu def
ñu dem ak boo liggéey boo dikk di laaj